kon ñu dem ci saaru Ali Imran bañ dalee saaru Baqara ba léegi boo seetloo yahuud yi daal waxtu wu nekk rek ñoom la ñuy laalanteer saar wii nag moom nasaraan yi lay laalanteer rek Ali Imran moom ahlu kitaab ñaare nasaraan yi rek bopp bi rek ci la dalee waa Najraan ak yeneen i nasaraan dañoo seet yonent bi mat juróom benn fukki nit ak nangam dégg nga xàgg nañ ci xam nañoo ay kilifa biñ xagsee ci yonent bi mu gaaral leen l'islam ñu ne ko aslam naa qablaka ñun bi ngi ñuy waat fekkoon na ñu tuub mu ngeen waxu leen dëgg tuubu leen fenn yéen a ngi xaskane yàlla doom yéen a ngi jaamu salib yéen a ngi lekk xinsiir naan islam mu ngi seen waxu leen gën dëgg waay loolu la leen wax xam ñoom ku wane Iisaa bu yàlla dut bàyyam ana kuy do bàyyam mu ne ko waa doom de fay ni doog bàyyam yàlla na mu tuddee Iisaa dafay dee loolu loo ci xam seen ku baawa doom de fay ni doog bàyyam yàlla de moom moo xamal lu ne de Iisaa nag ci ruu mu dem la tëdd juddu jot mu judd loo ci xam topp na ko bu waaji noppi gis nga ku baax a baax su ko defee ñooñu nag loolu nag ci la affaire bi dalee bismillahi rahmani rahim alif laam miim soo koy jàng miim boobu dana alif laam miim allaahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum su ko defee duud hamsaak allahu gi fataa gi ci nekk moom lañ toxal si ci miim gi duud loolu toxalee masque ci hamsa yóbbu ko ca la ko jiitu duy xam ci hamsul wasli te hamsaak allahu bi duud hamsatul qat'i hamsatul wasli la waaye fataa gi ñuy fataa miim ndég dajee ñaari sukkoon xëy na lii cosaan mooy kasara waaye dañoo tànn fataa ki gën a xoyof rek mu ngi mel ni min bu ko al toppee da ngay fataa nuun gi ne minal kitaab yi ndax moo di gën a xoyof jàng gi ngay jàng alif laam miim allaahu noonu la defee dégg nga mu ne allaahu borom bi laa ilaha déet buur boo xewee jaamu illaa huwa ndare moom alxayyu mooy ki sax ci dundu alqayyum mooy ki taxawee mbiri bi ndéefi waxoon nañ ci liñ ci doon wax démb nazzala wàcce hanna alayka ci yow muhammad alkitaaba alquran bil haqqi mbir ma mooy lamboo dëgg musaddiqan mbir mu daa ci dëggal lima ñaal téere yi nga xam ne bene day nekk na fa kanamam mooy ki wàcce ci yow alquran te de ko wàcce par ndànk mu nekk téere boo xam ne lépp dëgg la nekk téere boo xam ne dëggal na téere yi ko jiitu woon yépp ci mboolem kutubu samawiya wa ansala wàcce na mu at-tawraata tawra wal injila ak injil min qablu ca njëkk muy wàcce alquran balay wàcce alquran nag fekkoon na mu wàcce tawra fekkoon na mu wàcce linjil su ko defee daf ne nasala ci bu njëkk bi fii mu ne ansala dégg nga kasir bi faala yaakaar naa siga faala bi saddil ayni dañ ko jëfandikoo li kasratil fi'li aw kasratil fa'ili aw kasratil maf'uli comme ni ñu ko jàngee ci Imraan ibn Husayn bi ñuy jàng lamiyatul af'al yaakaar naa jàng nañ ko ci alquran dafa wàccul benn yoon da doon wàccaan kasratu nusuli boobu moo tax ñu jëfandikoo nasala mi faala bi saddil ayni buy tawra ak linjil téere mu ci mën a doon benn yoon lañ ko wàcc jox ko borom moo tax ñu jëfandikoo ansala muy tëgg ak afala bi kon ñu bàyyi xel li wuutale ñaari fi'il yi ñu bàyyi xel loolu ma ne nasala wàcce hanna moom borom bi alayka ci yow alkitaaba alquran bil haqq mbir mooy lamboo dëgg musaddiqan mu daaji dëggal li ma ñaar li nga xam ne bane day nekk na fa kanamam mooy téere yi ko jiitoo yëpp dëggal na leen wa ansala wàcce na moom borom bi at tawrata tawra wal injila ak injil min qablu ci njëkk wàcce alquran hudan mbir muñ de way gindee nit ñi ci réer mbir muñ de way gindee ci réer li naati ñaal nit ñi ñu nekk téere yoo xam ne la ca nekk ku ko topp da nga génn ci réer dem ci yoonu njub de
waan sala wàcce na moom borom bi alfurqaana mboolem téere yi tàggale dëgg ak fen mboolem kutub samawiya yi tàggale dëgg ak fen yépp ci yàlla lañ baxoo dégg nga mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu bi ayatillahi ayaay sama borom yi képp koo wedd benn téere ci téere yàlla yi muy alquran walla beneen lahum ñaan na leen adabun mbugal sadidun mu raaji tat weddi googale mbugal mu tat lañ ca xeewa de ndax kufru moo déggo mbugal la déggoot wallahu te yàlla asisun aji not la de te yàlla de comme nam ma bugal dara munu ko dara munu fanq mbugal ma de ni nga xamee ne comme nam ma fay dara man da fanq fay ga de wallahu yàlla asisun aji not la sunte xaamin borom mbugal la inna allaha naka yàlla la yaxfa du nëbbu alayhi ci moom shay'un dara ju nekk fil ardi ci suusi wala fi sama du caageen asamaan yàlla de dara humpu ko gannaaw loo nekk ci suusi la mbaa loo nekk ci asamaan la moom de waaye dara humpu ko ndaxam loo nekk feneen ni dey humput ko waaye ñun asamaan ak suuf lañ xam te ñun la ñuy waxat moo tax ñu doyloo ñaari yooyu rek waaye yàlla kay loo nekk feneen nag loo nekk asamaan ak suuf mais ci xamam gi waaye ñun la ñoo waxat ñun yooyu lañ xam moo tax dégg waaw ni muy waxee amul ma ko wax balaa ko ci nekk ñoom la nekk ci dégg nga ni muy melee boo koy jàng li nga yëg doo ko yëg ci benn waxu arab doo ko yëg ci benn waxu arab inna allaha naka yàlla la yaxfa du nëbbu alayhi jam shay'un dara fil ardi ci suuf si wala fi sama du caageen asamaan ku dul suuf du asamaan it dafa nekk humpur yàlla waaye ñun la ñuy waxee te ñun asamaan ak suuf lañ xam rek loolu moo ci nekk ñoom ñoo wax ne Iisaa doomi yàlla la doom kay bàyyi ji du ko bind kon dafa mel ni seen wax boobu la ñuy delloo mu ne huwa moom borom bi alladi mooy ki nga xam ne yusawwirukum dana mu leen mellal mooy ki leen di mellal fil arhami ci ruhum mooy fi doom di tëdd ci biiru ndey kayfa saw nu mu soob nit ki nu mu mën a melee ak lu mu mën a do yàlla ko defee loola melalee ko noona ci biir ba mu tëddee ci ruhum mu ndeem buy doog ku góor ki foofu lañ ko bindee muy nit ku góor buy doog ku jigéen ki foofu lañ ko bindee muy nit ku jigéen booy doog ku ñuul ki wala ñu ko bindee muy nit ku ñuul booy doog ku weex ki wala ñu ko bindee muy ku weex la soob yàlla rek moom alladi mooy ki nga xam ne yusawwirukum dana mu leen mellal fil arhami ci ruhum kayfa yashaa nu mu soob laa ilaha dit buur boo xeewee jaamu illaa huwa ndare moom rek mooy koo xam ne soo koy jaamu yaa ngi ci dëgg de waaye keneen ku dul moom jaamu ko man da doon dëgg de al-aziz moo daa ji not ci nguuram mooy koo xam ne nguuram gi lu mu ca dogal dara du ko fanqa de alhakim moo ne ki ñëw ci tëralinam mooy koo xam ne nu mu defee rek noonu la mu ne huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne ansala wàcce na mu alayka ci yow alkitaaba alquran mooy ki wàcce ci yow téeréef alquran bii minhu nekk na ci téere boobu nag ayatun ay aaya muhkamaatun yëre ñu xereñe am na ayaat yu xam ne yu leera leer la nit ñi xam nañ maanaam bu baax a baax hunna yooyule ummul kitaabi ñooy cosaani téere bi ayaat yi yoo xam ne muhkamaat la ñoo war a doon sukkandikoo kay ci alquran pour génne xatte xam lii nuñ ko war a xatte xam fii noo fi war a defee xam li nga war a bàyyi mu ne ayaat muhkamaat yi ci alquran yëpp ci lañ koy xame hunna ñoom ummul kitaabi ñooy cosaani téere bi maanaam bu ñuy wax sukkandiku ci alquran génne xatte wala topp dara wala bàyyi dara ci ayaat yi nga xam ne muhkamaat la ci lañ ko defee bu uxaru ak yeneen i aaya mutasaabihaatun yu de way lënt seeni maana am na ayaat yoo xam ne seeni maana yàlla mooy ki ko xam loo xam ne yàlla ki ko xam keneen xamu ko loolu la ñuy wax mutasaabi ni ki fawaatihu suwari ak yeneen yi ko demee loolu la ñuy wax mutasaabi su fekkee jaam xam na ko ci xamal ak yàlla yoon wam ko xamee du yoon wu xam ne yoonu aada la dégg nga loolu mooy mutasaabi wa ma bihi tasara
xelmul xaaliqi fasa tasaabuhin alayhi adliqi soo déggee ñu ne mutasaabi mooy loo fekk ci alquran te yàlla rek moo xam lam ca namm way yakun helmun bihi min abdi fasaka laysa min tariqil haadi xam ne su ko jaam xamee ci xamal ak yàlla it pare xamal ak yàlla waaye ci wàllu haada moom du ko dul xaminu haada mu ne xam ne ci alquran loo xam ne noonu la mel de woo xaru ak yeneen mutasaabihaatun yu de way lënt seeni maana neexut a dégg di nga ko baax a baax xam na foo xam ne booy jàng daf naan kitaabun uhkimat ayatuhu mel ni téere bi lépp muhkam la waaye dafay wane ne lépp rafet rek xam na foo xam ne kitaaban mutasaabihan mel ni téere bi lépp mutasaabih la foofa dafay wane ne téere bi fa nidoo parce que naantoo bu ko dee bokkul ak mutasaabihaat bi ne fii léegi nag ayaat yi xam na ay muhkamaat xam na ay mutasaabihaat muy la wan nag ñi jubal ni ñuy jàppee ci mutasaabihaat yooyu ak ñi jubalul ni ñuy jàppee ci mutasaabihaat yi mu ne fa amma alladina daal ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seeni xol sayxun njeng ñi nga xam ne bëgg lu mooy dëgg mooy seen mbir yàq rek a leen neex fa yattabi'una danañu topp maa lu xam ne tasaabaha lënt na hu ci téere boobu ayaat mutasaabihaat yi la ñuy topp ne dañ koy taawil ibtixaal fitnati ngir sàkku fitna léegi bëgg a yëral nit rek bëgg a sànk nit rek bëgg a yàq nit rek dégg nga di jël ay subuhaat da ci dugal nit ñi wabtixaa taawilihi ak sàkku firim ne dañ ko wa maa ya'lamu te du xam taawilahu firig loolu firig ma tasaabaha illa allah dara yàlla dana am ne ci yoo xam ne du ñëboo ñi bàyyee ko yàlla rek ay mbootam yu mu def ci alquran subaa ñu doy la xam ñu xam ne moo ko xam rek warraasixuuna wëy sax yi nag fil ilmi ci xam-xam ñi nga xam ne ñoo de arrasixuuna fil ilmi kan mooy arrasixu fil ilmi ñu ne mooy koo xam ne barrat yaminuhu wa sadaqa lisanuhu wastaqama qalbuhu ñu ne kooku mooy arrasixu fil ilmi ki nga xam ne lim ko ranteeg yàlla mu ngi koy sàmm bu baax a baax buy wax dëgg lay wax pas-pasam jub moo ne ci xol bi ñu ne kooku mooy rasixun kooku mooy arrasixu fil ilmi ñu ne man barrat yaminuhu wa sadaqa lisanuhu wastaqama qalbuhu xam nañu ne ñooñu ñooy raasixuuna fil ilmi ñenn ñi ne mooy al-ulamaa'ul haamiluuna waaye ñetti yooyu guddal la rek génnut al ilmu wal amal bihi génnu ko guddal la rek guddal dégg war raasixuuna way sax yi fil ilmi ci xam-xam ñi nga xam ne ñoom la yàlla defal xol yu mucc ñu nekk ñu nangu njaam doon ñu xam ne ñu juba jub lañ nekk tànnee fi yàlla ñoom de yaquluuna dañ naan aman naa gëm nañ de bihi ci mutasaabi ñun de loolu de ma tasaaba gëm nañ ne ci yàlla la baxoo de kullun képp ci muhkam ak mutasaabi yëpp meneen di rabbina su kenn ci borom bi ayaat yi yëpp daal ayatullahi la ayat muhkamaat ayat mutasaabiha yëpp ci yàlla la baxoo wa ma yadakkaru du waadu nag illa ulul albaab ndare borom xel yi koo nar a jëriñu ci xelam nag moom mooy kii waadu waaye koo nar a jëriñu ci xelam mën naa bañ a waadu de ak lu mbir mi leer ñoom ñooñu xam ne ñooy arraasixuuna fil ilmi bu ñu waxee lii danañ bay wax leneen di bokk na ci li ñuy wax rabbana e yow suñu borom laa tuzigh yàlla bul jengal quluubana suñuy xol maa day hadaytanaa ci gannaaw boo ñu gindee bi ñu tegee ci yoonu njub bañ nangu ne ayaat muhkamaat ayaat mutasaabihaat ci yow la baxoo ñi sukkandeku ci ayaat muhkamaat ayaat mutasaabihaat ñi delloo la xam-xam bi ci yow bi ñu wartagalee loolu yàlla bul ñu dugalati ci njeng ñi jéem a taawil lu ñu taawil looxut dégg nga rabbana e yow sama borom laatu sax yàlla bul jengal xulóobanaa suñuy xol ba di sax daytanaa ci gannaaw boo ñu gindee waab yàlla na nga may lanaa ñeexal ñu min la dun ka fi yow rahmatan yërmande ñu ngi lay may ñu ngi lay ñaan yërmande ju boo yërmande ji fi yow gis nga la dun
ak henda del nga baax ladun ak henda xaw nañoo bokk maana waaye nag bokkuñ dëgg-dëgg dégg nga gis nga ladun boo koy jëfandikoo day fekk mooy loo xàndat henda nag mën nga koy jëfandikoo te fekk loo xàndatul la nga ne alkitaabu hendi te yaa ngi ko bàyyi ca néeg ba yaa ngi fii kooku mën naa nekk waaye alkitaabu la dunni wala dayya te yore xoo ko fii sel bu baax a baax yërmande boppam ja nga xam ne lu sës ci moom ci yërmande yooyu ci lañ bëgg nga may waaw nañu yërëm bu mu ñu boole kenn nañu yërëm rek suñu digganteeg moom daal nañu xameel boppam ci suñu lépp rek waaw yal na nga may danaa ñaxal ñu rahmatan yërmande min la dunka tukkee fi yow innaka naka yow yàlla ante yow alwahaab yaay may haakoon lii la wax ne arraasixoona fil ilmi dañ ko dee ñaan xam nga loo cee xamee mooy rafetal seen digganteeg yàlla rek moo leen ñor waaye poñetam àddina mi xooluñu ko ndax ñaan gi dara ci àddina nekku ñaan gi dara ci àddina nekku xam nga tax dégg rabbana yow suñu borom innaka naka yow jaamihon naasi yaade aji dajale nit ñi li yow min ci bis bu dee lam bi zarfu la wala li yow min ngir fay ak bis bu dee lam gi harfu tahlil la boo xam ne laa rayba dee sikk fii daja nekk yawmal qiyaama yaade kii dajale nit ñi pour fay leen mu nekk bis boo xam ne amul benn sikk ndax dale nga ko rabbana yow sama borom innaka naka yow sama borom jaamihon naasi yaade aji dajale nit ñi li yow min ci bis bu xam ne laa rayba de sikk fii da ca nekk de xanaa innaka la tuxliful mi'aad waaye mu jël nag li simi zahir def ko ci barabu damir bi mu ne inna allaha naka yàlla la yuxlifu du mu wuutee al mi'aada dëhal su fekkee fa di lu xam ne ñaankat yi ñoo ko waxaale man naa xam ne ñaankat yi ñu ngi am ci laa rayba fiihi inna allaha la yuxliful mi'aad kooku ci wax yàlla rek la wax yàlla mën naa doon loolu bu dee ñaankat yi ñoo ko waxaale kon li simi zahir lañ deg ci barabu damir gis nga ko bu baax a baax gis nga wax bu baax a baax bu ko defee kii yonent bi sallallahu alayhi yéefari lay waxat mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ ñi nga xam ne dañoo weddi aya yàlla yi nekk xéefar lan tuxniya du jañ de anum ci ñoom amwaaluhum seeni halal wala awlaaduhum du càggeen seeni doom minallahi ci mbugalam yàlla te an dara ñi la weddi nii seen halal yi ñuy faaroo ak seen doom yi ñu foog ne kàttan la bu ñu dajeeg yàlla dara moo leen ci man dafa xal mbugalam yàlla de gannaaw kufru lañ dajeeg yàlla lu leen a teree torox kooku du am inna ladina naka ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ lan tuxniya du jañ mbugal lan tuxniya du jañ anum walis leen amwaaluhum seeni alal wala awlaadum du càggeen seeni doom say an dara minallahi ci mbugalam yàlla wulaayka te ñooñu ñoom waqoodu naari ñooy mattam safara matti safara yàgg-yàgg lakk rek muy leen ni de léeg ñu leen jiitu woon te bokk ak ñoom melo ñooñe fañ mujjoon ñi suñe boo xaar loolu mu ne seen baax daal ka da bi aali firawna mu ngi mel ni baax a firawna ak ñooñam nañ meloon daal ci mbon daal miin mbon rek tënku ca ñii noonu lañ mel walladina ak ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci njëkk alu firawna ak ñi njëkkoon alu firawna ni ki Haat niti Hóod ña ak Samuud niti Saalih ña ak Sadóom niti Loot ña ñu bon ñooñe jiitu woon daal ñii lañ ni doo de ñoom de kazzaboo weddi woon nañ bi ayaatinaa ci suñuy aaya dañoo weddi woon suñuy aaya fa axadnaahum ñu jëfandikoo li simi zahir ci barabu damir léegi rek màggal mbir mi fa axadahum jàppaleen allahu yàlla mooy borom bi xarakee leen bi zunubihim ci seeni bàkkaat wallahu yàlla sadidul iqaab aji tat ji mbugal la de borom bi mbugalam du xoyof de yonent bi mu bàyyee koo Badar
dafa yahudi madina yi ci lislaam comme Banu Qaynuqa wala Banu Nadir ñu wan ko nee ko mbaaru li nga dajeeg waa Quraysin gañe leen moo la bëgg a nax ker boobu mo seeg ñun da nga xam ne ñun ay gaay lañ de ñoom dañ leen xoo ci diina ñu wax loolu ñoom ba yonent bi xeex ak Quraysin ñoom luñ ci doon dina ko li nga dajeeg waa Quraysin gañe la nii gañe leen nii su fekkee moo la na tax nga naan dugg leen ci lislaam ker boobu mosanteeg ñun da nga xam ne ñun bokkuñu ak ñooñ de loolu na la Alquran de tontu mu ne ko qul waxal yow Muhammad lilladina ñaal ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ yahood yi di la wax yii nanguwuñ lay gëm ne leen sa tuxla boo na xesi na leen noteef de dañ leen gañe de dana am ci yéen ñuñ rey de gis nga banu Quraydata dana am ci yéen ñuñ génne de teg leen galak gis nga Banu Nadir Banu Qaynuqa ak lépp xam dañ leen duma fii ci àddina watu saroona te dem na leen pang ila jahannama jëm ci safaraaw jahannama bu àllaaxira bu ñu leen jiitalee safaraaw jahannama rek ngeen jëm de foofu ngeen di tëddee ji de wa bii sa bon na almihaadu lal bi xam naa jahannama kum de sa lal xam nga lal boo soow de mu ne xadd kaana nekk na lëkkum de leen ñaal mën naa am xitaab bi jullit ñee ko moom wala yahood yi ñu waxat ñoo ko moom ayatun mandarga xalam war ngeen mën a xalamee fii fi atay ni ci ñaari kuréel xare Badar nam demee yéen ñi wax nii man ngeen cee xalamee de ñu nekk ñaari kuréel yoo xam ne iltaqataa dajee nañ keroog Badar pour xeex ñaari kuréel yi benn bi mooy Quraysin beneen bi mooy Sayyiduna Muhammadun wa ashaabuhu seen ak dajee ca Badar war ngeen cee xalaatee de yéen ñi naan boo ñu songee xam ne nax nun naasu xalaatee leen ci yee fi aatun kuréel bu gëm fi aatun kuréel bu gëm bu xam ne tuqaatilu dafay xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla benn kuréel bi fi a moomina la moom de mu ngay xeex ci yoonu yàlla muy Sayyiduna Muhammadun ak ñam àndatoon ñuy ñetti téeméer ak fukk ak lu topp dégg nga bu uxraa ak beneen kuréel kaafiratun bu dee xéefër bu xam ne tuqaatilu fi sabili seytaan moo am beneen kuréel bu xam ne xéefër la boobu nag seytaane la doon liggéeyal mooy bu xéefër yi taraw na hum de ndax du loolu la taraw na hum da ngeen leen gis mën naa xam xitaab bi muslimo yahood yeekum wala muslimoona yi taraw na hum da ngeen leen gis yéen julin ñi da ngeen gis xéefar yi mislayhim ñu de kem seen ñaari kem yéen suba dañoo jëfandikoo iltifaat bayee ko ci xitaab dem ci xayba dajee balay xam ci diggante yonent bi ak waa Quraysin ci Badar bi gisante amee jullit ñi bi ñoo seen xéefar yi dafa mel ni xéefar yi mat nañ leen ñaari yoon te matoon nañ leen ñaari yoon man naa xam loolu la wala taraw na hum da ngeen gis jullit ñi yéen xéefar yi mislayhim ñu de seen ñaari kem yéen xéefar yi bi ngeen a xool jullit ñi lim bi ngeen a xàpp ne jullit ñi toll na ko mat na ñaari yoon limu jullit ñi man naa xam loolu la dina ko baax a baax boo ko biree noonu mën naa doon loolu taraw na hum da ngeen gis xéefar yi yéen jullit ñi mislayhim ñu de kem seen ñaari kem ñoom ba ngeen a xool jullit ñi xéefar yi niñ bëree ci seen bët yi dafa mel ni mat nañ ñaari yoon seen lim bi wala boog taraw na hum da ngeen leen gis yéen jullit ñi da ngeen gis xéefar yi mislayhim ñu de seen ñaari kem yéen ba ngeen a xool xéefar yi dafa mel ni ñoom mat nañ leen ñaari yoon man nay doon loolu dégg nga gis nga ko bu baax a baax xéefar yi matoon nañ junne bu ñuy xool jullit ñi mel ni jullit ñi mën nañ leen ñaari yoon wala bu ñoo xool bu leen jullit ñi di xool mën nañ jullit ñi ñaari yoon su ko defee
wa yurikumuhum iz iltaqaytum fi ayunikum wa yuqallilukum fi ayuni qalilan iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim. xam nga daa wax ne ñoom dañoo xool jullit ñi tuuti ci ñoom. xéefar yi xool xéefar yi. xéefar yi tuuti ci ñoom. mel ni fii jullit ñi ñoo xool xéefar yi. xéefar yi bëreeg ñoom. wala xéefar yi ñoo xool jullit ñi. xéefar yi bëreeg ñoom. xam nga fii daal ñaari kuréel yi benn bu ne bëri naag morom ma. te fële ñaari kuréel yi benn bu ne tuuti naag morom ma. da ngay xam ne mbir mi da doon dox rek. di am ay tolluwaay. xam na tolluwaay boo xam ne bañ ca àggee. jullit ñi tuuti xéefar yi lañ gis. ñeme leen a song rek. xam na tolluwaay boo xam ne bañ ca àggee. bëri xéefar yi lañ gis rek. wala xéefar yi bëri jullit ñi lañ gis. noonu nga koy jàppee. taraw na hum da ngeen leen gis de. da ngeen gis xéefar yi de. mislayhim ñu de kem ñaari kem li mu jullit yi. rek yal xay ni gis ak jàkkaarloo. li jullit ñi de bëri li tuuti. ñoo gañe xéefar yi de. wallahu yàlla yu wayyidu dana mu dëgëralee bi nasrihi ci ndimbalam ma yasa ku mu soom ndimbalam borom bi kum na ma dimbale da nga dëgër inna fi dalika naka nekk na ci loolu la ibratan xalam li ulil absar ñaal borom ji si xol yi kuy settantal daal mbiru badar jullit ñi na seen mbooloo mu tuutee woon na seen ngànnaay ya tuutee woon ak nañ gañee xéefari ak na leen xéefari xëppee woon ak nañ leen xëppee woon ay jumtukaay da nga xam ne gañe ci loxool yàlla la nekk xelu ngu baax a baax da nga xam ne yàlla kum dimbale it dara du ko të dégg nga wa ida saadatu laahadat ka uyunuha nam fal maxawifu kulluhunna amaanu mu ne saada bu la xoolee sooye boo nga nelaw jag rek waaw mu ne saada bu la rogee sooye boo nga nelaw jag rek dégg nga wa ida saadatu laahadat ka uyunuha nam fal maxawifu kulluhunna amaanu jag rek su boobaa daal lu la neex yóotul dana sotti wattat bi hal han qaa fa ya xibalatun su la neexee ngërëb ba han qaa da nga ko jàpp waqatat bi hal jawsaa fa hiya aynaanu su la neexee nga ñoddi biddiwu jawsaa dina la xëy si gannaaw yaa ngi ànd ak amaan mi sahaada mu ne ku ànd ak sahaada dara tëwu ko lu manqué le in manqué le tur la rek waaye duu ko boo seetloo jullit ñi ni ñu gañe xéefari ci Badar loolu lay nidu daal waaw wa ida saadatu laahadat ka uyunuha nam fal maxaawifu kulluhunna amaanu wastat biha al anqaa fa hiya xibalatun waqatat biha al jawsaa fa hiya aynaanu ay manki jaaseeg manki mbooloo manki dund ak gannaaw yaa ànd ak saada yaay ki mat la dégg nga ma ne xat kaana nekk na lëkkum de leen ñeexal ayatun mandarga fii fi atay ni ci ñaari kuréel iltaqata yooyu dajee woon nañ keroog Badar mooy Sayyiduna Muhammad ak i gaayam ak waa Qurayshin fi atun kuréel tuqaatilu boobu dana mu xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla benn kuréel bi boo gëm yàlla la mu ngee xeex fi alaayi kalimatillah waxra ak beneen kuréel kaafiratun bu de xéefër beneen ba de xéefër de la géer saytaane taraw na hum da ngeen leen gis yéen jullit ñi da ngeen gis xéefar yi mislayhim ñuy seen ñaari kem bi ngeen leen xoolee daal niñ bëree dafa mel ni ñoom mat na ñaari yoon sax lim biñ toll wala taraw na hum da ngeen leen gis mislayhim ñuy kem seen ñaari kem yéen mu iltifaat rëyal hay nit gisab jàkkaarloo muy gis bu feeñ wallaahu yàlla yu ayyidu dana mu dëgëralee bi nasrihi ci ndimbalam ma yasaa ku mu soob ndimbalam inna fi dalika naka nekk na ci loolu la ibratan xalam liul absaar ñaar borom ji si xol yi dañuy àggali tuuti rek xewal yi ñett lañ gu suufe gu diggu doomu gi gën a kowe ñett yooyu la ñuy boole yëpp fii
su ko defee bi gën a suufee mooy xewali àddina yi donte lu bëri ci nit ñi moom lañ jëmmal mu laa ne su yina rafetalees na lin naas yi ñaxal nit ñi ubbu sahawaati sopp bànneexi bakkan yi nga xam ne ñaare bakkan fa ko bëgg mu de bànneexam lu gën a bëri nit ñi fañ cay xam kattan dégg nga dafa wax ne dañ ko rafetalal nit ñi ku ko rafetal xanaa yàlla moo ko bëggaloo nit ñi moo ko rafetalal nit ñi kon fa leen ko nattoo wala seytaane moo ko rafetalal nit ñi kon fa leen bëgg a yàqal lu mën a xew suyi na daal fin la bu xam ne indi wuñ fane la suyi na rafetaleef na lin naa si ñaxal nit ñi tasin bi nag ki ko def bu dee yàlla nattu la buy seytaane ko ñu bëgg a yàqal bu saawaati sopp bànneex yi lum da menen nisaa i laala moom jigéen ñi la bànneex yi jigéen ñi la wal ba nii na ak doom yi loolu finnaay ñëpp la moom loolu moom finnaay ñëpp la dégg nga menen nisaa i laala moom jigéen ñi la wal ba nii na ak doom yu góor yi ñoolu moom finnaay ñëpp la dégg nga xamul kii la géyee lii xamul kii la géyee lale kum mën a doon soxnaam mën nay doon nattum doomam mën nay doon nattum wal qanaatiri ak halal yi al muqantarati yére yu ñu dajale mina dahabi ci wurus wal fiddati ak xaalis wala boo xaalis buñ dajale mu bëri wala wurus buñ dajale mu bëri loolu fi naa commerçant yi la ñoom la xaalis de tàggale seen sago dégg nga ñoo ko moom dégg nga wal xëyli ak fas yi al musawamati yi di ñu rafetal ngeen bëgg fas yu rafet da ko war muy sawar ngeen de ko xaree fitnaay buur yi la dégg nga fitnaay buur yi la dégg nga wal anaam yi ak juri kër yi loolu fitnaay sàmm yi la wal xar fi ak mbayteef suñ fitna la ñun baykat yi mais kum mën a to rek ak lañ ko na too rek ak lañ ko na too rek lépp ay xéwal la waaye lu mu ci maar ak ñañ ko na too rek borom bi ne saalika loolu ñu tudd nag muy annisa banoon xanaatirul muqantara ak lu mel ne xëyrul musawama anaam ak xarsu loolu ñu tudd mataawal xayaati poñetam dund la adduniyaa bara jegeen ci jeex yëpp ci àddina bi layam lu ñàkk solo la kenn warul nangu mu yàq sa laxira wallaahu yàlla indahoo nekk na fa moom husnul maabi rafet ak delluwaay sallaahu ku bëgg am delluwaay bu rafet ci yàlla la nekk danga ko war a xemem xenu ko ci moom xenu ci moom su ko defee loolu mooy xéwal bi nga xam ne mooy bi gën a suufe te ñu rafetalal ko ñu bari man naa am yàlla ko rafetal muy nattu man naa am seytaane ko rafetal muy bëgg a yàq ñu dem ci bu digg doomu bi waaye xul wax leen ne li ngeen bëgg nii te mooy annisa banuun xanaatirul muqantara ba màgg aw nabikum duma leen xamal bi xeyrin ci lu gën min saalikum ci loolu ngeen jëmmal noonu rafetal ko muy seen finna su ngeen nangoo ma waxal leen lu ko gën de loolu moom lum da mu ne lilladina ñexal nañ ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ yàlla mooy tedd nañ bokkaale inda rabbihim fa seen borom jannaatun e hajjana yu xam ne tajri dana daw min tahtiha ci suufam mooy suufi garabam suufi dëkkuwaayam alanhaaru yol ndey moo di yàlla lim sedd ñi ragal ñi ko ragal ca fa moom ay hajjana yu xam ne ay yol ne mooy daw ci roni dëkkuwaayam ak roni garabam xaalidina mbir muñ la way bel fii ci hajjana jooju mu nekk hajjana joo xam ne buñ ca duggee dañ cay sax ba faw de dañam hajjana jooju de waas waajun ak i soxna mutahara ñëre ñu laabal foofa ci hajjana dañ fa ay soxna yu xam ne ñu sella lañ duñ gis haydu duñ gis benn tilim boo xam ne dana waral sa wara di ci ni doo am ci ñoom loolu mooy xewal guddi gu doomu gi dégg nga warit waarun ak ngërëm mena lay la tukkee ci yàlla mooy xewal gi gën a rëy ñetti xeeti xewal yëpp daal ay lu muy gàtt-gàtt dajale na ko xewal ak àddina xam ne moom mooy gi gën a suufe xewal ak àjjana mu rëy loolu te xam bu ko ëpp ak xewal gi gën a màgg nu ne te mooy rit waarun minallah mu ne ñaam taqwa ñoo koy xam ñooy am ñaari
wallaahu yàlla basirun aji gis la aji xam la beneen baadi jaam ñi yàlla nag xam na jëfi jaam ñi lépp dina ko fay da wax ne lilladina taqaw mën naa am alladina bi badal la ci wala naat la ci wala xabari mubtada mu ñu asafeel muñ fi asafeel mu ne alladina ñoo di ñi nga xam ne muttaqoona yi ñoo di ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax ne rabbana yow suñu borom inna naa naka ñun aman naa gëm nañu la de dëggal nañ la dëggal sa yonent bi faxfir yàlla na nga jéggal lanaa ñeexal ñu dunu banaa suñuy bàkkaar ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu suñuy bàkkaar waqinaa te yàlla nag ñu fegal adaban naari mbugalam safara nga fegal ñu itam mbugalam safara tuuti rek moo des assaabiriina ñere wëy muñ ñu doon ñu xam ne ñu mën a muñ lañ sabru mooy habsu nafsi al makruh ba sabakan ci lu ko neexut su boobaa mbir dana doon lu diis ci bakkan mooy li war a nekk nga bës bakkan bam nekk santaane nañu santaane topp ko rek moo jaadu bakkan diis lu na ko waaye nga forcé ko ba def ko mooy sabara ala kasa mbir dana doon lu bakkane bakkan bëggu ko waaye baaxul ci yow moom xenu na ca waaye forcé nga ko ba mu dëpp ca dematu ca mooy sabara han kasa baatu sabru day jàggatee xala di jàggatee xan waaye bokkuñu maana lu mu ci maana doon ak dina soxla na ko lu mu ci maana doon ko koy jëfandikoo ci sabiroona yi la bokk wa saadiqiina te da way dëggal ci seeni ngëm ñu doon ñu xam ne ngëm nga ñooy waxee dëggala ci ñoom de duñ ay naafiq de ci seeni xol la nekk wal qaanitiina te da way topp yàlla te lii seen soxla mooy topp yàlla rek da ko toroxlul da ko fàttaleku wal munfiqiina te da way dundule ci seeni alal nangoo joxe ci seeni alal te yàlla rek a tax ñii de ñooy muttaqoona yi wal mustaghfiriina te da way jéggulu bila saari ci njël tey jéggalu njël benn fa ngay ñaan njéggal jéggalu la wala fa ngay nekk ci luy waral njéggal jéggalu la xam nga lu wax de benn fa ngay ñaan njéggal jéggalu la wala fa ngay nekk ci luy waral njéggal yëpp jéggalu la gis nga ko bu baax a baax noonu de la demee suñ demee ba nga xam ne guddi gi koo xaaj ñetti xaaj ñaar yi dem nañ benn moo des fi xaru fajar borom bi day wàcc si ci asamaau dunya liñ xam muy wàcc moom jomb na ci moom waaye yërmande mooy jege si da wax ne man yad'uuni fa astajiba lahu ma ku may woo ma hëyu ko wa man yasaluni fa utiyahu ku may laaj ma jox ko wa man yastaghfiruni fa aghfira lahu ku may jéggalu ma jéggal ko loolu de guddi goo jot suñ demee ba nga xam ne ku xaaj guddi gi ñetti xaaj ñaar yi dem na benn moo des fi xaru fajar loolu mooy am ba fajar xar de ku dee nelaw nag ba fajar xar ne heure bii ci la ñu sàggan ñi di xeewu jogal nag xanaa doo leen xiis nag heure bii ci la ñu sàggan ñi di xeewu jogal nag xanaa doo leen xiis nag ndax du dégg su ne benn aaya la ñuy jàng rek su ko defee ñi wàcc ba suba ak jàmm mu ne shahida seede na allahu yàlla seede na mooy leeralal na bindeefam yi ne annahu naka moom naka moom laa ilaha déet buur boo xewee jaamu illaa huwa ndare moom de mu ne yàlla seede na ne moom rekk de mooy buur boo xewee jaamu xaj na seede ci yàlla mooy leeralal na bindeefam yi loolu leer na ko ba ñëpp xam ko wal malaayikatu malaaka yi itam seede nañ ko de xëy na ñoom seen seede gi mooy nangu nañ ko dégg nga ulul ilmi ak borom xam-xam yi seede nañ ko muy ambiya yi ak mu'minoona yi lii seen seede gi mooy loolay seen pas-pas dégg nga comme ci mën a doon nam demee noonu la sahaadaam di demee laa ilaha déet buur ba qaa'iman biroom mu daa ji taxaw moom borom bi
bil qisti ci maandu mooy moo jagoo maandu loolu la bëgg a wax rek moo jagoo maandu ñu leen xam muy xiyaam kooku jomb na ci borom bi tabaraka wa taala dégg nga qaa'iman mbiroom mu daaji taxawee bindeef yi bil qisti ci maandu wala moom moo jagoo maandu laa ilaha déet buur boo xeewe jaamu illaa huwa ndare moom borom bi al aziz moo daaji not ci nguuram al hakim moo daaji ñëw ci tëralinam wa demee ci al bahrul madid mu ne nit su waxee ne shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al hakim mu ne wa ana ashhadu bima shahida allahu bihi wa astawdi'u allah hadihi shahadata wa hiya li inda allahi wadi'a mooy loolu ku ko wax borom bi dafay wax ne yawmal qiyaama ana borom dénkaane bi dana xam ne maa ko gën a gore de kay dem àjjana waaw mu ne ku wax loolu ku jàng aaya bi wax loolu loolu lañ koy wax loolu mooy am loolu mooy am shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al-azizul hakim wa ana ashhadu bima shahida bihi Allah wa astawdi'u Allah hadhihi shahadata wa hiya li inda Allahi wadi'a sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiy al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa moom